للمنتخى ومن به لكلت mbokk yi boo leen bëggee jot suñu vidéo da ngay abonné Bichri Ngabou TV bul fàtte laal cloche bi te ngay sem di partager vidéo yi ak Baye Cheikh Lo Bichri من علي وسبي في العالي وفي المآلي maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen baalu ak ginnaaw bu ma jégguloo sama borom te di ko ñaan mu boole ñu jéggal suñuy rëcc-rëcc te mu dox suñu diggal saytaane ba ñu mën a sellal suñu jaamu yàlla te mu baaxe ñu suñuy jëf na doon lu rëy fa moom te doon lu néew fi nun te mu dolli ñoo gàttanu ci kàttanam ba suñu lompoñ bañ a feeñ te suñuy xol fees dell ci dëggu ak dëggal te suñuy cër làggi ci am njub mu mel ne nag bis bii ak jataay bii lu ñu miin la ci barab bii nu koy defe te mu bokk ci barab yi Xaadimu Rasuul sancoon te defoon ko daara ba kenn ci njabootam ganee fi àdduna muy as-Sayyida Aysatu Mbàkke bintul Xaadim bis booba nag la ñuy daje fii at mu jot di ci sant suñu borom mi ñu booleeg moom moo tax bu bis bi egsee ñu ànd ko ak mbooleem ku mu jaboote ànd ko ak bokk yi ak wëllëre yi ñu daje fii defal ko ay ñaan yéene waale ca mbooleem ña ko fa jiitu ak ña ko fa fekk bis bu ñu fi mën a jagleel kenn ci njabootu sëriñ bi nag képp ku bokk ci yoonu murit boo amee ngantul teew soxla nañu say ñaan ndax sëriñ bee leen boole loolu moo waral ci njiitul ki jiite yoon wi muy sëriñ Mouhamadul Muntaxa ak mbooleem ay rakkam ñoo leen fi wutu ngir taxawee bis bii di sant nag di bég ci njaboot gi aju ci kër gi di rafetlu seen taxawaay waxtu wu ne muy góor ñi di jigéen ñi yàlla na leen yàlla taxaw te jàppandal seeni mbir bis bi nag bu waxtu wi masaana toll fii faaw ñu yëkkati fi ay kàddu fàttalente jëm ci ñi ñu bokkal diine ji ak ñi ñu bokkal yoonu murit ak waa réew mi ndax ñett yi foo ma fi làmb daj ma fa bi ci jiitu ab jullit laa bi ci topp ab murit laa bi ko ñetteel ab citoyen la bu dëkk ci réew mi kon lu ci ne lu ma cay wax maa ngi ñu bare ko bokk kon fii ñuy tàmbalee suñuy kàddu mooy fàttali suñu bopp fàttali bépp jullit li waral suñu borom binduñu andi ñu ci fii ci àdduna mu xamal ñu li ñu fi war a nekke ba noppi umpale ñu kañ lañu fiy jóge li ñu fi war a nekke nee na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun moo tax àdduna jullit waru fee sànq ay waxtoom ci ak neen te li war a jiitu ci moom mooy sàkk koo xam nu muy jaamoo yàlla te àdduna ko fi ne bis bu jàll wàññi ko na ci sa dund te xamoo li des ci sa dund nu mu toll moo tax farlu ci ak topp yàlla moo gën a wóor naagu ci say jëf te moom borom bi subhanahu wa taala mooy huwa alladi xalaqa allayla wannahaara wassamsa walqamara kullum fi falakin yasbahuun wa maa ja'alnaa li basharin min qablika al-xulda afa in mitta fa humul xaaliduun kullu nafsin zaa'iqatul mawt wa nabluukum bis-sarri wal xayri fitnatan wa ilaynaa turja'uun kon ñu war a xam ne adduna ak li nekk ci biiram lépp a fiy jóge te li yóbbu ñi jiitu mënu fee bàyyi ñi fi des moo tax kullu shay'in haalikun illaa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'uun képp ku bëgg a mucc nag ci gàllankoori adduna ngir mu fegal la fitnay ëllëg yawmal qiyaamati na nga góorgóorlu ci jéem a xam yoon wi na nga jéem a góorgóorlu ci xam yoon wi ñu jaarloo ak jullit nga bañ koo wàcc ndax ki yàlla yónni ci nun di Muhammad alayhi salaatu wa salaam borom bi wax ko ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin dellu wàcce ci moom alquran ne ko wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan li kulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa busra lil muslimin ab jullit nag bu bëggee noflaayu ëllëg
na farlu bu baax ci topp yàlla te nangoo def yonent bi muy royukaayam ci diine ndax wa man yuti'i llaha wa rasulahu wa yaxsa llaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun kon jullit ak texeem dëgg mooy gudd aw fan bu ànd ak topp yàlla ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe ne afdalu saadati tuulil umr fi taatillah ñu mën cee dégge ne fan wu gudd bu àndul ak jaamu yàlla amul njariñ te doon jullit ci kàddu te àggul ci sa xol say cër mënu koo jëfe moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne man qaala laa ilaha illa allahu saadiqan min qalbihi muxlisan wajabat lahu aljanna ak jullit nag ginnaaw bu mu wéetale yàlla bañ koo bokkaale ak lenn war naa ragal yàlla taxaw ne alxawfu ibadatun qawluhu taala fala taxaafuhum wa xaafuuni in kuntum muminin la ca dolliku mooy arraja wa ibadatun qawluhu taala faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada bi ci topp mooy attawakkul ibadatun qawluhu taala wa ala llahi fatawakkalu in kuntum muminin fii ci adduna nag ku fi ñëw ba nar a dellu te nanguwoo topp yàlla ragaloo sa borom bi la bind yaakaaroo yàlla wàkkirluwoo ci moom boo delloo fa moom la doxal sa digg ak loola mënulaa doy wéttal te adduna day ak jullit waru fee séentu am noflaay ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa raaxata li muminin illa bi liqaa'i wajhi rabbi kon ak jullit bu fi bëggee nekk am noflaay fii ci adduna man na koo tarxiis loo ba doon fitnaam ëllëg yawmal xiyaamati te fii ci adduna lu dund gi neex ba lu dee gi bari doo ci limaale sa bopp teruwul nga waroon a xalaat ne ña faatu ak yaafus yóbbuwu leen te yow mi fi desandi bari ay pexe bàyyiwu la fi te ku ne sax ñàkk xam bis bi ngay wujj sa borom war na laa doy ay xalaat te mbooleem ku ñëw adduna àllaaxira yow lay xaar te bul fàtte ne dangaa gane si woon adduna mu terale la ay bagaasam te bi ngay ñëw àndaale woo dara kon booy dellu dara mënulaa topp moo tax adduna ku fi nekk baye boo di waaj sa waajum biir waaye boo bàyyee ba ñu lay waajal dana bari lu manki te koo fi batale sa mbir xamoo yaa moom ku tey jiitu waaye ak lu mën a xew mooy ilallahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun ma jàll nag ci yeneeni kàddu yi ma fi nar a yëkkati te mu am ñu ma ko jagleel ngir ñu mën koo dégg ñooñe mooy ñi suñu borom def ñu yor jëmmi nit ba noppi mu baaxe leen am xel mu ñuy mën a xalaate lu leen di jariñ waaye ñi yor jëmmi nit ba noppi suñu borom natt leen ba seenum xel lu leen di lor doomu la leen di xalaatal ñooñu nañu ma jéggal te xam ne fii may waxe tiim na leen kon bokk na ci ñi may waxal mooy ñi nekk ay nit yu nite te jub ba noppi bëgg lu baax waaye ñi seeni xol chronique ci ab safaan ak jëf yu ñaaw yu ñépp xam yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala xàjjale ñoom nun nag dañoo am yéene raxas xelum képp ku ñu nar a nëxal am xelam kon ñu tàmbulee ci réew mi ci Sénégal ndax réew mi nag fii mu jëm mat naa xalaat ndax am réew bu fekkee dafa bari ñu jàng te maandu wuñu te réew mi it dafay bari ñu jubati te kenn jubbantiwu leen réew mi bari na fi ñu yaradiku lool te kenn yaru leen réew mi bari na fi ñuy jaxasoo ak i nit te nitewuñu li ko waral nag ku fi jàng te maandu woo ana looy jariñ réew mi te ñi fi jubati te ña leen war a jubbanti gën leen a dëng ana lu seen jariñ ci réew mi ñi fi yaradiku ba xëy na léng niroo ki nit ba noppi yore xelum bàyyi ma ñooñu ana lu leen réew mi du doyee moo tax réew mi tu mu rànke lool ay jikko ya ñu fi xamoon yu asgor war a làmbool te léegi xàmmee ku ko yor néew lool la yóbbu nag jikko yu baax ya ñu xamoon ci asgor moo fi bàyyiwul melow baax wu ñu mën a roy moo tax réew mi lii fi lëndëm mat naa leeral te suñu borom rek moo mën a sàkk ci ay jaamam ñu koy leeral waaye ñii fi nekk ci këri diine yi te waroon lu fi lëndëm ñu jéem koo leeral la ëpp ci kër yooya
ku fiy def lu lëndëm mooy doon sa làquwaay. maa ngi laaj nag ña sancoon kër yooyu ndax seeni jeexit des na fa wala image ka sancoon kër ga moo fa des ñu di ko jariñoo. moo tax mii réew ku fi amul ak ràññee daañu la jaamuloo ay xërëm te doo ko xam ndax ñi jëkk a yeewu te bañ a yeete ñoo réeral nit ñi juddu ci ak dëgg ba noppi di jëf lu waroo ak dëgg ñoo tooñ nit ñi. te ku say waajur mat sëkk royukaay ci diine te yow matoo njiit yaa suufeel diine ji. moo tax fii jamono toll ku xamul sa bopp ku ne mat ngaa yërëm ndax ndono lu mu baax baax ku ko mënula dundal bokkoo ca te ñu baree ngi dund ci ndono te yelloo wuñu ko ndax wépp melo wu ndono la taamu ba ñu ko jalgatee yàgg na. waaye ñoom ñiy mbubboo diine ji te nit ñi di leen ormaal di leen teral ngir seenu askan te lu diine bëgg ñu bañ ko te ñenn ñi di ñu màggee ba mënatuñoo nëbbu la ñu door a tuub kon yàlla na leen yàlla jéggal la ñu weesu. waaye lii seen gàllankoor mooy mbooloo topp la nga war leen a digal lu baax wala nga tere leen lu bon nga mel ne kuy moytu ngir bañ ku fàttaliku say jaar-jaar. waaye li ma ta xam bari na li mag ñi ëppee sens ndaw yi léegi nag ndax seeni jamono amul woon lii ñuy wax réseaux sociaux waaye nag noonu la leen ndaw yu bari ëppee sens ci gën leen a rafet ay jaar-jaar. moo tax waxtu wu ne ndaw dafa war a am mag mu xam boppam encadré ko te bu ca boolee dañu réer te nangoo jaar ci yoonu njub ndaw lu mel noonu warees na ko bàyyi xel te xam ne ndaw bu baree lu mu xam te fekke ca lu bari te la mu fekkewul te war koo xam histoire xamal ko loolu nag képp ku mu gunge fa nga jëm mën loo faa ragal. moo tax réew mi nag nañu delloo si jikko ya amoon démb te mag ñi di yërëm ndaw ñi te xam ne am nawle du tuuti te mag dafa soxla ndaw di ko ormaal. ndaw itam ormaal mag mooy wareefam waaye mag bu masee jaar ci yëfi ndaw na xam ne mënula ump ndaw lu mësula jaar ci yëfi ndaw. moo tax bari na ñu sañ a digle waaye sañu ñoo tere. réew mi di Sénégal nag fii mu ne coow li bari na lool waaye li yëpp coow li weesuwul politiciens yi ak kilifa diine yi. li ko waral nag kilifa diine yi dafa am ñaari kuréel yu bokkul politiciens yi am ñaari kuréel yu bokkul. benn kuréel bi yelloo ñu leen di woowee kilifa diine ñooy ñi jàng te jub tey jaamu yàlla tey liggéey lu ñu sàmmee seen ngor ak seen diine. kuréel boobu ñooy sàmm seen ndonay maam ya. kuréel bi wuuteeg ñoom nag mooy ñi juddoo ci këri diine yi te jànguñu jubuñu nanguwuñoo liggéey te bëgg teraangay àdduna te ragal ab coono. kuréel bu mujj bii nag tariixa boo leen fekk jàpp nañ ñoo koy jiite. loolu moo waral kenn mënu leen a tàqale politiciens yi nga xam ne ba ñuy dugg ci politique seenum njàng eggul ndax juddoo ci famille bu néew doole moo leen tax a dagg seenum njàng. kon ñooñu seen intérêt personnel moo leen dugal ci politique waaye du intérêt réew mi. kon nga gis ne kuréel yi yore coow li ci këri diine yi dañu waroo lool ak na seeni maam ànde woon ak nasaraan bi te taxul ñu mën a suufeel seen diine. waaye ku dégg coow li war a xam ne ñaari kuréel yii di wër seen njariñul bopp ñoo waral coow li. kuréel bi war a def politique nag mooy ñi nga xam ne ba ñuy jàng bëgguñu woon a doon ay politiciens ndax ni mu baaxoo doxi ci réew ba tax na ñooñu amuñu woon benn gàllankoor ci seenum njàng. waaye fii jamono toll képp ku xam li feeñ ci réew mi ci am koom te askan wi ci réew mi ñu ci bari dégg rek lañu ci am. kon képp ku xam fooy jaar ba ñépp mën cee jariñu sa taxawaay dafay jaadu. Sénégal nag dañoo miinu kenn sonn wala ànd sonn ñépp jariñoo. moo tax ku leen jëkk a xam loo mën a lijjanti ba njariñ man caa feeñ faaw nga bari ñu lay sopp. waaye ñi tàmm la jël tey séentoo ñoo lay jàppe am noonu. ndax Sénégal li fiy tuddoo ak jullit bari na lool waaye noonu la fi jikkoy jullit néewe. moo tax feebar xol yi ñi ko waroon a faj ci wàllu diine ñu bari ci ñoom faj seen bopp war na leen a doy soxla. réew mi nag feebar yi fi nekk te naqari fee jële
bokk na ci ñàkk a maandu ak wax lu dul dëgg ak kañaan bu fés ak jikkoy naa fekk joo xam ne ña koy làmboo kenn du leen ko fooge ba tey lu jëm ci diggante politiciens yi ak yenn ci kilifa diine yi li waral ñu bari ci ñoom lépp lu leen politiciens yi wax ñu fekk leen ca rawatina ñi nekk ci pouvoir bi ndax lii ñuy tudde ay caisse noire ci réew mi boo doon wër sëriñ bu mën a waat ne mosu koo laal ñi ngay gis lu bari lii nag moo waral sëriñ su bari seenu ñaan suñu borom demiirlu ko ndax ku ndekkee alali ger ba noppi di reere alal ju léwul na la wóor ne lépp loo man di woo yàlla du la ca wuyu kon képp ku yàlla natoo nga am kilifa gu bokk ca ñooña bis boo amee ay aajo bul ca xeeb sa ñaanu bopp boo bëggee lu gaaw ndax kat amul benn natt bu gën a rëy ki nga tànn ne mooy sa kilifa te moom xamul luy ceeb kilifteef moo tax ku bëgg a dem àndal ak koy dox te xam ne boroomu fit mënula ànd ak ab ragal te nit luy atam néew bu jubee dafay xatal mag mu jubul te jamono jii ku fi mënal sa bopp faaw nga bari ay noon te ku doyloo la nga am doo bàyyi xel ña la ëpp ne tey puuka réew moo tax lu waay mën a ñàkk mën na koo amaat ba mu des réere sa bopp rawatina ñi fiy jiite ay mbooloo te kilifa yu bari ci réew mi la ñu waroon a jikkoo te di ko jàngale rëcc na leen te dara waralu ko lu weesu gannaawal li fi mag ñi bàyyi woon moo tax fii mag mu fi baax bul ko bàkkoo sa résultat way jur moo fay feeñ waaye ku fi sa doom jàngul ba noppi yaradiku mooy wane sa liggéey moo tax fii mu ne ku fi juddoo ci famille bu ñu yaakaare ak mbaax tali sa maam defoon ci sa baay defu ko ci yow na la wóor ne boo farluwul boo guddee fan dara bu ñu la xamalul woon adduna moo lay xamal bu fekkee yeew ñu la woon adduna moo lay yar moo tax bari na lool ñi ñu fiy tudde ay kilifa diine fii ci réew mi te fekk na ci këye ñu làmboo ci yi ñuy làmboo diine seexlu na ko ndax di mbubboo diine ji te lu diine digle doo ko def lu mu tere doo ko bàyyi ba nga wàccee yoon wi yàq na te ku la topp ngeen ànd réer fii ci réew mi nag mboolem kilifa diine yi fi nekk te jaxasoo ak nitu nguur yi doxal réew mi warees na leen a laaj lu waral bu ñu amee soxla wax ak taalibe yi ca kaw te bu ñuy fitnaal taalibe yi ñu ne tell te moo ne taalibe yi ñooy liggéey di jox sëriñ si bàyyi seenu njaboot taalibe yi bu am liggéey mettee ñoom la ñu cay woo te bu marchandise yokkoo taalibe yi ñoo ko yëg te benn sëriñ du leen wallu te li gën a doy waar taalibe bu la yaakaar gàddaay bàyyi ay bokkam ñëw di la liggéeyal di wuyoo sa sant bàyyi sant baayam fa yow sa maam mi woote woon li war a wuy si bi lu dul di fitnaal taalibe yi wuy si woon sa woote maam te lépp tegu ci ak tooñeel ab sëriñ nag ku mu mënula fegal fitna yi àdduna lu may dila ca bëmax baye boo sori ko te li ciy firnde fii réew mi toll ak ni mu mettee te ñoom ñu jaboote ñépp ba noppi seetaan leen te doole ji ñu yor ba ñu wegoon leen taalibe yee ko waral moo tax sëriñ bu ñu fi tàqaleeg say taalibe bu ñu lay song ngay daanu ab sëriñ nag ku ko ne lii ma nekkee yow laa ci yaakaar te newuma la du tontam dafa bari te dafa bari kilifa yu dul jéem dara ba noppi di la gàllankoor te loo yor ci lu baax ñu jàpp ne ñoo ca gën te donga yi ci barikat gënoo leen a deñu réer dàqoo leen a jàmm yàlla xanaa li leen bàyyi ci yow weesuwul sàmm kóllëre ak di la suturaal ndax donga yu bari fii ci àdduna lu fi waay fekkewul sa nopp jot na ca kon na sëriñ si dem jàngi te taxawal daara yi te dem liggéeyi tey jaamu yàlla te xam ne kat addiye kenn warul a toog fi barab di ko xaar wala nga ciy fitnaal kenn rawatina yow mi xàmmeewul xaalis bu lëndëm ak bu leer moo tax sëriñ boo fi gis muy xeeb addiye ju néew alal yu lëndëm ya moo fees ay bëtam moo tax ku xas ba àgg foofu connexion bi doxoon sa dikkal sa borom dafay coupé loolu mooy waral kilifa diine yi ci bari poids bi seeni kàddu waroon a am amatu ko te lan moo waral poids ba seen kàddu yi way juree amoon rëcc leen ana lu tax jër ba état bi daa jox seen way juree lu leen ko xañ moo ne aga ñu leen a wegoon ndax seen dikkal seen borom moo tax la ñu daa wax nitu nguur daawuñu ko yàllu ci biirum néeg ndax koo xam ne li ngeen di séq waru la weesu itey mbooloo mi la topp te ñoom itam ku ci falu mbooloo mee lay fal kon bu ñu boolewul lu ca waru la bokk
jëru la nëbb mbooloo mi. bu loolu jàllee suñu réew mi nag ñi fi yàlla jox alal fi bari ñenn ñi dañu ko liggéey ba am ko mu lew leen bam ñenn ñi wut alal ba am ko ci ay pexe ngir ragal ak coono ñenn ñi wut alal ba mu jaral leen di jël yëfi jàmbur waaye li ma taxam wutiinu alal na rafet te xam ne fii ci àdduna lépp lu fi waaye la dëmal dees na ko leeral ëllëg yawmal xiyaamati te alal ji lu mu bari bari bis bu sagroo di wuy ci sa borom la nga cay topp weesuwul la nga ca jëfoon te muy lu baax lu cay ab safaan nag boo ko tuggul fa nga koy fekk te li nga fii bàyyi lu mu bari bari du la topp ci sa baxum bàmmeel te fu ñu la jébbale sa borom ay minutes yu néew nga wéet fa kenn du la wéttali yàlla doon suula kay maasale yàkkamtee dellu ca kër ya tàmbulee séddoo say alal koo ca xañoon ku ne te mu war caa am yoon jox ko ab cëram moo tax lu fi waay yor gaawantul ci say jëf lu baax te bañ koy siiwal ndax ab jullit dafay war a rafet njort waaye kenn xamul waxtu wi ngay génn àdduna kon alal ji li nga war a xam bi ngay dund nga ci am ab dogal moo tax nga war caa dawal fa nga jëm bala ngaa faatu te doomu aadama li mu gën a bëgg mooy am na toom moo tax mooy alal akum njaboot te yàlla nee na innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun moo tax alal ku koy wut ba am ko xam la ko ci war mu di ko def moo gën ci moom ndax ku yàlla nar a dimbali da ngay teel a xam ni yàlla génne lu ci alal ji ca waxtu wam waree nga génne ko te jox ko ña ko yàlloo te mooy asaka te ñu bari di ko génne ca nañu ko xalaate di tànn ña leen neex te du ñu leen jox lu leen mën a tàqalee jëfandikoo asaka te koo koy jox war nga ko yéene mu bokk ca ña koy joxe bu ëllëgee alal nag dañoo wax ne seexluwul ab juddu dañoo wax ne alal seexluwul ab juddu ne kon dana bari fu mu dul yenni ko li ko waral am na fii ay famille yoo xam ne dañoo néew doole lool te du seenu yaafus suñu borom tànn ca seen biir ay bennet jox leen alal te du seen ngóora bu ñu gàttee am xel seen mbokk mu leen nanguwul a jaamu dañu lay jàppe am noon te bu ñu fàtte ne seeni deret benn la te am na ñoo xam ne ak ñàkk du leen tax a saalit mukk kon lu fi waaye di jëf na yàlla rek a tax te ngeen bàyyi di dolli ab jàll te maa ngi laaye biir borom alal yi bëgg a liggéeyal yàlla te bañ seeni alal yóbbe leen fitna yi ëllëg nañu jéem a farlu ci taxaw daara yi ak di liggéey ci jàkka yi jumaa yi ak a yokk fajukaay yi ci wàllu wér-gi-yaram ak a dimbali néew ci doole yi ni ci miskiin yi ak faqiir yi ndax an Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal inna li kulli shay'in miftaahan wa miftaaxul jannati hubbul masaakiini wal fuqaraa'i li sabrihim hum julasaa'ullahi ta'ala yawmal qiyaamati moo tax ñi fi yàlla jox wërsëgu àdduna ñi ciy dimbali jaamu yàlla yi na leen woon ak yokkute rek la leen jural ndax borom subhaanahu wa ta'ala nee na wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin te ku ci wuñ ci sa borom da nga xeeb lépp loo ma sa jëf ci lu baax moo tax ku fi yor xol joxe yàlla na la suñu borom di jox looy mën a joxe képp ku am nag mbokk mu bari alal lay jokk seenu mbokk bul ko yóotu te képp ku seqal borom alal kóllëre boo ittewoo ca alal ja nawloon te daal fay jeex kon ab jullit dafay nangoo liggéey tey jaamu yàlla te bañ a yaakaar ñàkku jàmbur ndax koo yaakaar ci alalam la mu yor doy ko te ku yorul lu ko doy mënu laa jox lu la doy kon sa cër mooy nga doylu bu loolu jàllee maa ngi fàttali sama mbokki sëriñ daara yi ne liggéey bi metti na waaye ku ci sellal sa liggéey kenn du la yërëm ndax yàlla moo lay taxaw waaye dee leen foogu bu baax ñi bëgg xajamal daara ji tarax ci seen biir te ngeen doyloo yàlla ci seen lépp te bu leen yaakaar mukk ne fii ci réew mi lay dundal daara ci état lay jóge ndax état ay daaraam moo ko gën a ñor ci seeni daara te waxtu ne ay dongaam la jël nañu ko te yéen seeni dong la jëluñu leen te bu fekkoon ne réew mi bépp kilifa bu fi daara defar ba nga doon dara delloo nga jukkal daara yi kon seenu jaax la jeex waaye bépp sëriñ daara bu xam boppam xam li ko tax a jóg faaw mu sore ak tumuranke te am na ci ñoo xam ne fëkk yóbbu leen te seen taxawaay ràññiku na ba manees na ko méngaleeg jihaad fi sabilillah te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaahidu fi sabilillah fa innal jihaada fi sabilillah tabaraka wa taala baabun min abwaabil jannati yunajji llahu tabaraka wa taala bihi min alhammi wal gham rawaahu Ahmad
bu loolu jàllee ma yëkkati tuuti ay kàddu jëmale ko ci yoon bi nga xam ne Xaadimu Rasuul moo ko taxawal te mooy tarixatul muridiyya. yoonu murid nag ku ci soobu ku ne war ngaa jiital sàkku xam-xam ngir jàngaleem sëriñ bi mën a leer fi yow ndax ku sañoon boo fi andaalee ak réer ñu jàngal la ba nga dañu réer. moo tax bari na lool fu muy fësal ci ay mbindam muy dénkaane ñuy jiital xam door a jëf ak di leeral képp kuy am murid lan mooy njariñul xam-xam. moo tax mu ne haaka wasiyati ya muridu taxwi biha jumlata ma turidu fa xaddimil ilma ala kulli amal isa aradta an tafuza bil amal wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman waxmal bihi mudaarika fal ilmu yuxyi qalba man taallama yunawwiru nafsa yaqiha zulama alaykum bil ilmi wa taaddubi wal amali saalih duna al aybi al ilmu qaa'idun lima yasurru wal jahlu qaa'idun lima yadurru wa adamul adabi qaa'idun ila bu'din min allahi al qaribi zil ila. sëriñ bi nag defar nit ba mu nite ci jikko ak melo moo ko itteeloon te loolu ci xam-xam bu leer la ko daa jaarale. moo tax ña mu àndaloon ci njëlbeenu yoon wi ñëpp ay tànneef la ñu woon ay tànneef la ñu waroon la ñu woon waaye nag seenu bëgg mësula weesu ku leen teg ci yoonu yàlla ak xamal leen lu leen tax a jariñu ci tey ak bu ëllëgee. moo tax mag ñooñu wuute leen fi ci jëmmu jéem a roy seeni jikko moo ko ëpp solo ndax jëwriñ ju fi yor aw melo woo jëlewul ca ndono la képp koo jiite pas-pasam dafay wàcc waaye du yéen. kon yow mi tuddoo ab taalibe xamal li tax ngay toppee te xam ne boo ko umpulee aw nga yoonu réer te jamono jiinu toll bari na fi ñu mbooloo topp te ndono moo leen boole waaye du jikko ju manee fa roy. kon yow mi toppee war ngaa topp kuy jaar ci yoonu njub ndax murit yu mujj yi kat bari na ci ñu amul ràññee donte nag taalibe yi murit yi mën nañoo bari lool te duñu bokk lu leen tax a jóg ndax ñenn ñi dañoo juddu fekk seeni wayjur nekk ay murit te fa ñu jokk xamaluñu leen nu am murit war a mel. ñenn ñi sëriñ su ndaw si yàkkamti seen àdduna te royuñu ca seen jaar-jaar yi maam ya te umpule lool ci saanul yoon wi ñooy fiir ndaw ñi di leen wan seen bopp te duñu leen di yar ci diine. ndaw yooyu nag waroo lool ak seen morom yi jàng bay jàngale ba noppi di sellal seen diine. ndaw yooyu nag mënuñoo doon wéttal ci mag mu wàcc aw yoon. kon yàlla na leen yàlla taxaw te barkeel seeni kem te musal leen ci pexem ñi ngeen bokkal ndono li te bokku leen ak jublu. suñu tarixa bii nag di yoonu murit dafa bari lool lu nekk ci biir te ki ko taxawal di Xaadimu Rasuul dugalu ko ci woon te bi muy dem bàyyiwu ko fi woon. moo tax yoonu murit dafa war ci bépp taalibe boo xam ne bëgg ngaa jariñu ci yoon wi te doonoo am naa fekk wala nga dajee kuy fooyee sam xel war ngaa gëstu ba xam fooy teg sa tànk ndax yoon wi dafa bari lu fi yàgg lool ñu gëmloo nit ñi ci yoon wi la bokk te bokku ci tali war ñu bàyyi ko xel li war koo bàyyi xel weesuwul ay intérêt personnel yi ñuy sàmm ci biir. léegi nag dafa jot sëkk ñu bàyyi wax yi nu di nax nit ñi ci am xel ngir ay intérêt te xam ne Sëriñ Tuubaa dafa daan jariñ nit ñi waaye daaw leen jariñoo. ay doomam itam adduna mësula soppi seenu melo kon ku leen royul adduna soppi la. te réewul nag bari na ay kilifa yu sell ci biir yoon wi waaye dañoo mat a xàmmee te kuy ànd ak nit te bëgg a dem na nga ko fekk ci kaw yoon waaye képp kuy ànd ak ku xamul fu yoon woo féete yaa réeral sa bopp. moo tax tollootul ñu jamonoy di nax nit ñi ak di leen réeral te duñu ko xam. léegi nag murid yi ci taalibe yi nag taalibe yi ñaari xaaj lañu. jërë ngeen jëf sëriñ bi yàlla fay la yàlla guddal fan yi sëriñ Moustapha lay baara jërëjëf yàlla fay la yàlla guddal fan yi ci barke Seexul Xadim jërëjëf Mbàkke jërëjëf. waaw daal yaa ngi naan toog daal jërëjëf
jërëjëf turandoo soxna. li xew léegi. waaye du tee ñuy gën a gëm di rokkasu. Sëñ Tuubaa. jëmmam ji nañ cee nokkasu. dama wax ne ñun ku dul Sëñ Tuubaa sëfunu. képp ku la kum leer na di jigéen na la jur. barke Cheikh Ahmadou Bamba. niñ gëmee Sëñ Tuubaa mënoo ci dara. ku dul Sëñ Tuubaa wetti nan la.